أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. نبهتني فلتزد علما ومعرفة واجعل حياتي أجرا خير ممنون. yéen mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara bu baax a baax di fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bii nu fas yéene door bis naka tey muy ay jotaay yoo xam ne it bëgg nañ mu doon jotaay yoo xam ne yuy continuer lay doon ci tawfeexu suñu borom subhaanahu wa taala di ko ñaan nag mu tàmbalee ko tàmbali boo xam ne bu am barke la waaye it ñu mottalee ko niñ ko bëggee te mooy ni mu gëne. thème bi ñu tànnoon fas yéene ko tàmbalee ak yéen mooy lu aju ci musique mu doon thème boo xam ni thème bu am solo la boo xam ni toujours fay fa fay laxda fa laxda borom xam-xam yi war nañ di ci taxaw di ko jàngat di ko diraasa bu baax a baax a baax a baax. moom musique moom it buñ bëggee taxaw ci baat bi te arab di ko wax musiqa duñ ci guddal ndax solo si bari na bariwul, amul solo ci benn côté waaye it am na solo ci benn côté ndax ña cay àddu di ko araamal lu ci bare bari ak di ko daganal ak yu ci dem yu bare bari am na ci ñenn ñoo xam ni danañ xaw a tarxis tuuti te loolu ñàkk taxaw ci baat baa koy waral. par exemple ñu sukkandiku ci musique gu Sénégal daal di itlaq mboole musique yëpp daal ne musique araam na i'timaadan ci mbir maanaam ala musique Sénégal. kon da ngay gis ni foofu da ngay gis ni kon taxaw kon jàngat baat bi dafay doon loo xam ne ahamiya bi makaan. waaye suñ ci taxaw rek duñ ci guddal mën nañu wax ni baat la boo xam ni musiqa mën nañ koo góoral mën nañ koo jigéenal. baat bi it cosaanawul ci arab yi maanaam laysa lahu jiitan arabi waaye lafz yunaani la kalima yunaaniya ci grec yi la juddoo. ñu di ko wax di ci jublu fànn wi nga xam ne moom mooy fànnu way nga xam dafay aju ci nga xam dafay am alatu tarb tëgg ak yu demee noonu. ilmul musiqa nag mooy jëmmi xam-xam bi nga xam ne moom mooy gëstulu aju ci wàllu googu maanaam kàddu yi nga xam ne mooy kàddu son yeeg way yooyu yoon wañuy jaar di ko dëppale yi nga xam ne moo koy yàq ak yoo koy defar sàkkal ko ay tëggiin yoo xam ne yu wuute la nga xam ne ku ci dox soo koy ilqa dana mën a am jaras musiqi dana am wàqam ci nopp yi koy diglu. musiqi yu nag mooy ki nga xam ne moom mooy mumaar sa jëmmi musique bi mooy musicien bi ci jëmmam musicien bi ci jëmmam. kon yaakaar naa lu aju ci wàllu taarif musique moom dañ ci yem foofu rek ku ci soxla looy guddal mën ngaa dem ci yeneen maajim yi ci des. par exemple liñ tudd al mu'jamul wasit mën ngaa dem ci mu'jamul lugha al arabiyya al mu'asira mën a dem ci ar raid mu'jamul ghina mu'jamul lughati al fuqaha. musiqa nag su fekkee ni ghina bi su fekkee ni dafa ànd ak ala musiqiya su boobaa jëmmi diglu gi te mu ànd ak jumtukaay boobu ñu wax sànq dafay xaraam ndax su fekkee ni ghina bi andutal nag ala musiqiya boobu manes na koo sib dañ koy sib. par exemple boo delloo ci
waxi ibnu Mas'ud bi nim ci waxi sunu Boroom subhaanahu wa taala wa mina nnaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillah lahwa alxadiis foofu lahwa alxadiis dani mooy alxinaa huwa wallahi alxinaa. musique nag ci lislaam ku ne xam na ni gisin yi ala kulli xaal bari na ci wuute yi bari na ci bu baax a baax, comme ni nga xamee ni am na ñenn ñoo xam ni ci waroom xam-xam yi araamal nañ ko daa iman ci lu dul ni dafa ànd ak maanaam su fekkee ni dafa ànd ak li nga xam ne moom mooy maanaam araamal nañ ko li fekk ba àndut ak alaatu tarbu yooyu wala jumtukaayu musique yooyu. lu benn Tabari, Qurtubi, Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiya mel noonu ñu bari bari ci borom koo xam ne am na ñoo xam ne dañ ne xalaal man Ibnu Hazm Shawkaani, Nablus, Ghazali yu demee noonu. am ci borom xam ñoo xam ne moom araamaluñ ko waaye daganaluñ ko it dafa mel ne kon dañoo neutre wala dañoo taxaw ci diggante bi kon nga xam ni araam ga ak dagan ga dafay dellu rek ca waat ya nga xam ni moo nekk ca biir ginaa boobu. su fekkee ni lu xaraam la su boobaa dafay daal di xaraam, su fekkee ni lu dagan la it fala basi bi dalika, comme tay xam-xam yeeg borom xam-xam mutasawwifuun yeeg léeg-léeg xëy na kii yi am xaw a am tuuti ci biir nga xam ne du am lenn luy araamal luy feeñ ca loola. marque rek it danañ gis ay alquran yoo xam ne danañ ci déggee ni lool la, waaye nag am ci boo xam ne bu leer la ci di ko araamal xëy na duutaguñ ko baaraam wala bariwul, moo tax daanaka dalil yi ci ñëw yu bare bari ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy jëlee dalil yu ci bare bari ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dañ koy jëlee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na la yakunanna min ummati aqwaamun yastaxilluuna alxira walxarira walqamra walmaazif. kon dafay tegtale loolu, dafay tegtale araam gi nga xam ne musique araam na ko. waaye liñ ci leeraloon sànq rek su fekkee ni ghina bi amul benn musiqa, amul araatu tarbu yooyu yëpp amu ci, mujarradu ghina dong la, boobaa dañuy dellu xool kalimaat ya nga xam ne moo nekk ca biir. su fekkee ne baat yooya yu bon la, kalimaat qabiha, lu mel ne mooy soññi nit ñi ci ak kàccoor, di soññi nit ñi ci ñaawteef yi, soññi nit ñi ci naan sàngara ak yu demee noonu niñ koy gisee ci yenn natt ci way yi ak yu demee noonu, su boobaa fallahu la yuhibbul fasad, boobu kon di su ko nangu. waaye niñ ko waxee it su fekkee ni ghina la boo xam ni amul benn alatu darbu amu ci, amul yenn yoo xam ni musique la, waaye ghina bi baat yi ci nekk yoo kalima tayyiba la, rawatina sax muy soññ ci lu baax ak yu demee noonu nga xam ne lenn lu xaraam it jigewu ko sax ba cay am, boobaa am nañu ne fala basa bi dalik, kon loolu mooy li ci am. am na ñoo xam ne dañ ko dugal nag ci buntu makruhaat yi wala mushabihaat yi wala yu demee noonu, waaye donte dugal nañ ko foofu yi da ngay daal di gis ni wattandiku ko mooy li gën ci jullit bi. par exemple suñ ne la woon araamul masalan, wala ñu ne la dañ ko sip, boobaay da nga gis ne wattandiku bi moom moo gën a yell, ndax yi ñu sip nekk ca moo lay àggale ca yu xaraam yi ala kulli xaal. kon jullit bi war naa wattandiku di yu mel noonu, rawatina musique bi nga xam ne moom day jël sa temps muy benn, ñaareel ba it teela tudd sunu boroom subhanahu wa taala.
teel a tudd suñu borom subhanahu wa taala ndax nit ki day dem ba laagu ci ba jaamu yàlla bu teewoon musique teew sax daanaka la muy bëgg mooy dem diglu ko jóg lu mel noonu nag baaxul jullit war na di ko watandi ndax dafa jiital loolu ci kaw jaamu yàlla nga xam ne loolu la gën a mën a wéttali ko maanaam ke ci sunu borom subhanahu wa taala loolu nag kaarisa la waras na ko wattandi ko bu baax a baax a baax musique nag ci beneen côté it boo ko xoolee da nga gis ni lu bari ay lor la ci nit ki maanaam boo ko xoolee nafsiya nit ak donte it yenn diraasaat yi ci ñoom wala ilmu nafs ak demee noonu da nga gis ñenn ñuy dem ba di wax ni lu mënta ñàkk la ci ak dund ak lu baax la nakam waaye ci côté bi ñu waxee ñun thariyatul islam musique moom lu baaxul la war nañ ko wattandiku bu baax a baax ndax niñ ko waxee woon sànq rek ndax fola te fo moom bépp loo xam ni amul njariñ lépp loo xam ne amul njariñal adduna amul njariñal alaxira rawatina sax mu lay gàllankoor ci yiw woo waroon a am loolu kenn sikk sàkkawul ci ne am pola lépp lu amul njariñal adduna amul njariñal alaxira loolu fola kon jullit bi war naa wattandiku yu mel noonu ndax dafay wowal xol diglu ko dafay wowal xol dana la tax ba doo tudd si borom subhanahu wa taala dana la gàllankoor ci yu bare bari yoo xam ne war nga ko mën a fàggu loolu lépp kon war naa tax jullit bi wattandiku mën na laa jañit ci def bàkkaar yi rawat na bu dee way yoo xam ne ya ca nekk la muy jàllaleel yu xaraam la di la soññ ci ak mbon loolu mën na laa yóbbu ci ak mbon mën na laa yóbbu ci ay mooy yàlla yu bare bari kon boobaa diglu ga sax daanaka du daganati baaxul ci gëm yàlla gi da koy woyofal waaw da koy woyofal dafay jur ak xatit ci nit ki kon loolu lépp war naa tax jullit bi war koo wattandiku ndax lépp lu lay fàggul ay mooy yàlla moom jullit bi war na ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax rawatina nag niñ ko waxee sànq donte dañ la ko wàcceel ba ni la luñ sib la te boobu ci xeetu musique bi la ndax wutee borom xam bi laa la gaaral noonu waaye donte sax dangaa dem ci ña nga xam ni dañ koo dugal ci mustabihaat yooyu ba tey wattandiku ko rek mooy li gën ndax it jullit bi war na di bàyyi xel fu mu toll nopp bi ko yàlla jox sëkkalu ko ngir mu di ko ci mooy sëkkalu ko nopp boobu ngir mu di ko ci mooy ni ko noonu mboolem cër yëpp ndax boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi muy lim cër yi foofu maanaam wa baadaha uthnaani bam dafa njëkk lim safal taxfadul a'daa batnun wa lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan lam ca teg wa baadaha uthnaani ñaari nopp yi man laha raa an il maasi kulliha yantafi kon rawat na lam ca wax muy lu tiitlu lu xuppe loo xam ni ne nopp yi wala cër bu mu ci mën a doon dafa jàkkaarloog ab bunt ci sawara boo xam ni boo ci moyee sa boroom ëllëg ca bunt boobu ngay duggee loolu nag jullit bi su koy teewlu dana ko gën a jàppale ci mu mën a wattandiku yu mel noonu fa kullun minha jumlatan qad qaabalat baaban min an-niiraani fiiha qad thabat kon loolu war naa tax jullit bi wattandiku lu mel noonu inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullun ulaa'ika kaana mas'uula alquran a ko wax kon loolu lépp ala kulli xaal dana soññ jullit bi ci mu wattoo diglu yu mel noonu bàyyi xel it ni cër bu ci nekk ci cër yi loo ci def su ëllëgee yowmal xiyaam cër boobu dana taxaw maanaam seere ko boobaa dana la yey kon ku ci nekk sab cër war nga ko sàmm ba lépp loo xam ne lu xaraam la lépp luñ tere la nga fexe ba doo ko ci def moom la sëriñ bi di wax ne wantabihu fi anna al a'daa gada alaykum tashhadu fi ma warada
te loolu mu ne na ngeen xam ni seen cër yi kat ëllëg yawmal xiyaam da leen ni seere ku nekk lang ca du defoon dana ko waxte loolu alquran ko ko yawma tashhadu alaykum wa alsinatukum wa aydihum wa arjuluhum bima kaanu ya'malun ci suratu nuur waxaat ba tey ca suratu yaasin al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun loolu lu tiitlu la loo xam ni jullit bi su koy teewlu mën na koo jàppale bu baax a baax ci muy wattandiku xeeti musique yooyu kon musique jullit bi loolu moo ci war a doon taxawaayam ci même maana mooy la imaamul Ghazali ca di wax ca bidayatul hidaya ne wa alam anna jamia a'daika sa tashhadu alayka fi arasati alqiyamati waaw kon dañuy taxawlu foofu rek ci ba beneen yoon incha allah mel na ni liin amoon ci waxtu lii leen ko jagleeloon mat na kon ñu taxawlu foofu ba beneen yoon incha allah di ñaan suñu boroom jéggal ñu jéggal leen nangul nu nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu